xamna nak gis na né mom Dubai dafa set Sénégal dafa tak wa rip lol nak xamna né amna jangat yu bare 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 yu ci nek jangat moy Macky Sall bu fekkene né Dubai dafa tak dafa set bu fekke Dubai dafa tak wa mom mënu ko xam parce que from bo xamné depuis 2013 wa lañ ko wajone ané 2020 lañ koy def wa diko waj diko biko préparer mom bu démé Dubai mbedd yu salté ak roq yu salté mom mënu ko gis parce que lañ gëna rafet la lañ koy won wa yakarna Mohamed ben ben Rachid bi nga xamné moy bourou Dubai bu ñëwoon fi ci Sénégal waaw salté yi nek yarax ak gëdjo way du ko gis waaw dañ koy jaarale ci mbedd yu rafet man na dem daane Sénégal dafa dafa rafet kon est ce que Macky Sall dem Dubai rek gis Dubai set taxna mu taxaw ne Sénégal dafa salté est ce que lola non la démé mom bu waxone Abu Dhabi dafa set ñu mën ko gëm way Dubai mom Macky Sall da gawa jommi waaw da gawa jommi lampier lèr lèr légui nak ñu ñew ci nak Dubai dafa set d'accord Dubai dafa set waye légui lutax Dubai set lutax Dubai set waaw Sénégal dafa tak waaw lutax Sénégal tak waaw lolo jara jang Dubai 1971 le 2 décembre 1971 le 2 décembre ci lañ def union biñ def union moy Emiratul Arabiyatul Muttahida moy Emirat Arab Uni lañ ko def le 2 décembre 1971 ci lañuy wax kuñuy wax Cheikh Mohamed Cheikh Sahid Ali Nahyan moko moko créer Cheikh Mohamed Ali Nahyan moko créer bim koy créer dafa gis na seen dëkk yi dara amu fa bay sam akup désert dong lañ amone bay sam akup désert waaw mu jël juroom ñaari rew ëppon nako sax parce que ku melni ay Qatar ak yoyep dañ ci bokkon mais après dañu bayyi bam dess Dubai ak Abu Dhabi ak Zarja ak Ajman ak Rasul Khayma ak yu mel non dekk yoy juroom ñaari dekk expert de Dubai ño fa dess waaw biñ fa dessé ñu doxal touti ba ci année 80 yi waaw pétrole feñ Dubai pétrole waaw ané 80 pétrole sax Dubai amul pétrole ñu bari xamul pétrole bi am Dubai presque du pétrole man nañu man nga wax né Dubai amul pétrole Abu Dhabi la pétrole ba feñ waaw bi Abu Dhabi pétrole ba bam fa feñé Cheikh Sahid waaw Ali Nahyan dal di jël comme dañu nekkon ci ben union manam dañu tambali def bolé sen doolé yi dawaluñu lu mat fukki at rek pétrole bi génn ci ben dëkk ci ñom kon day nekk bénéfice dëkk yépp ci la Dubai sukkandiku tabax Abu Dhabi jappalé Dubai mu tabax réewam ba mel ni mel kon lan nga ci bëgg dégg moy Dubai Sénégal ko ëpp lepp ci ginnaw touti Dubai waaw waaw manam moko ëppoon habitant waaw ëpp ko ay ressources yu am gën ko gën ko jaw parce que Dubai dafa tang waaw gën ko souf parce que fofa désert la gën ko lepp ñu am pétrole dal di mujj nek dekk bo xamne Macky Sall dem na fa jommi waaw ma diko wax ne ko mom dess na ci mom Macky Sall waaw wa Dubai di daw di dugg Sénégal di laqatu ci mbedd yi pour baña ñibi parce que la Dubai am ba nek Dubai waaw Sénégal am nako moy pétrole denga waaw waaw Cheikh Sahid Ali Nahyan ba pétrole ba pétrole ba pétrole ba génné dafa am fulle joxu koy tubab defu ci ay contrat yo xamne ni manam pour ben famille diko dundé la waaw defu ko dara way dafa jël pétrole ba yamalé ko ci soufos dëkk ba ak ci wa population ba ñu am développement ci digënté 1980 ak légui Dubai mel fi ni mel avant 80 gisoo nit koy tuddu Dubai ci aduna dé kon nak Sénégal amna pétrole na Macky Sall nek Cheikh Sahid rek bu ko défé Dubai mel ni mel amul fenn foy fekk benn vidéo buñ nan Mohamed Ben Rachid wala Cheikh Sahid taxaw nañ wala Khalifa Ben Sahid taxaw na nan na Dubai set Dubai dafa salté dafa encombré lolou taxul Dubai set waaw deng nga Dubai biñ bëggé set dañu mo jël ay nit dañu mo fexé ba dëkk bi riche waaw nit ku riche moy tax nit ki set nit ku set moy tax mbedd mu set deug la dëkk bu pauvre moy tax nit pauvre nit ku pauvre moy tax nga salté nit ku salté ki moy jur mbedd mu salté mi deng lolo amul ma dem te ñew pétrole nak la Dubai am nañ pétrole na jël suñu pétrole bi mu def ko niko Khalifa Ben Sahid def dekk ba dox
su ko defut jeerul mu ñuy ray ak naan da ngay na salté ak da ngay na nangam deeng nga tayit ma diko wax ne ko manam dekk bi meuna am salté na waaw d'accord waye na xamne timit manam gis na ko nak mu daan topando tuba bi ci covid 19 bi bu tuba bi defé confinement mu ñew diñu bëgg ray ay couvre feu yo xamne te dembu am nañ seroka wané né né amul ndariñ ñuy tej nit ñi ta xamuko won waaw bum joge dubai mukk ñew na legi table mbedd doto fi am canting doto fi am waaw na xamne population bi mu yor ak population dubai du ben deug la population bi Macky Sall yor mom état reconnaître na né 46% ci sénégalais yi daño ndol waaw xamna ne matna 65 ba 70% way da lank ne 46 wow. d'accord waye na xamne sénégal gi mu yor manam population bim jité moy seul population bo xamne dañuy détailler pat dentifrice hein pat dentifrice fofal la billahi la ilaha illa allah ko ñew son yu dañuy jaay ñuluk mais pat dentifrice billahi wallahi barke barke seigne touba fi ci sénégal xamna fi quartier yo xamne da ngay yew jël sa boros dem joxe wéccat ñu patalal la pat dentifrice nga patu Allahu akbar ni koy détaillé fi fi bitélu madar bi yar ay 500 xawma 700 waaw jigéen ngi dañ koy cotiser hein waaw cotiser ki joxe ñeen fuk ki joxe ñeen fuk ñi jënd bitélu madar ku ne andi mbuss ñu patal yobbu man jëgu madar amuñu ko Allahu akbar Macky Sall na xamné population bobu la yor waaw waaw na xamné population bi mu yor jaay ñuluk patal moy population bo xamné nit ki day yew taxaw fi ambila man yi di lal man xamna ko xamne njaay la sante mi ngi bëgguma tuddu turam militant wa wa kër sonko yi la dafa wax ak ambilay buñu xeyé ku nara najeel dépasse seen kër da ngay ñëw nako duggalal 2000 wala 2500 mu yonel la nga dem lal so soxé ko ñëw jox ndaysan parce que wa dëkk ba ñanga tok di xaar nga soxé ko pour ñu añ oh la la lolu population bobu la Macky Sall yoré défé na nak li jënti lolu mo ëpp solo fop nek fi nan ay mbedd yu encombre rek dekk bi na rafet ak na silwisé dekk bu silwisé fi nit ñi seen fi moy silwisé dekk bi silwisé dekk bu salté nit ñi seen fi mo salté moy tax dekk bi salté mais du ay défar ak jek jekal parce que mom d'accord sénégal dafa salté mais mom xamu ci dara Macky Sall salté gogu muy wax na xamni lim gis gën na salté lolu parce que sa bu né damay dem guédja way danañ balé danañ peinture danañ raxas mu doga ñew ta bimu ñewé gis na né da salté na xamné bu gëné wané gënaaw guédja way na xamné amna nit ño xamné dañuy dem ci douche bi fi togaat ci buntu douche bi ndox mi di ball ñuy tangal café di naan wallahi nek ci kaw inondation nek ci nit nga xamné da ngay teud ni di jakarlo ay mbott ci sa bir nek wa mbott lolu moy suñu problème wallahi mom lolou moñu eppal fayda ay mbeddu yu salté ak mbeddu yu set ta lolou likoy défar mi ngi ci loxom waaw volonté rek mo dess moy amnañ pétrole na jël pétrole bi mu défal ñu contrat yu bax bu suba bu ñu démé Dubai duñ jommi deug la mais comme ñun suñu jitum rew moy dem Dubai di jommi kon ñun saka ñun kon ñun war nañu mëna jaar ci gal pour daw dem Europe war nañu mëna def lepp parce que ñun développement da jaar ni ñu jaar né ta pourtant kat ñun ñoo développé wut mais tay ministre bo meuna jël su ngeen jaxaso touti da ngay gis ni ki da melni asaman la wacce parce que auto 80 millions auto 100 millions manam cortège Macky Sall buy agni auto yi boko xolé man daf ma romu ma taxaw xol ko bam jeex auto yep matna 1 milliard Allah akbar boko wagnu won auto yi par ben mais ñom auto 100 millions rang ndaysa lolu matna 1 milliard auto légi yow nga jaar ci tali bo xamni mi ngi jaar ci kambu yi wala tali bo ta yow do défar tali bi waaw ba nopi nan do défar tali bi ñun lolu moy suñu jafé jafé deeng nga xamna tamit bu mbedd yu salté baxut waaye nañ ko waxit ne ko délégation bu salté délégation bu salté itam délégation bu gaay nenañ nako bayyi lan moy délégation bu salté parce que défar délégation bu set mo gëna yomb défar mbedd yu set moy di dem nation soni waaw yobbu ay mbeur ak nerwi yo xamne pour ñuy and ak yow ñu lañ fa doon def signature contrat wala bañuy dem dal ay mbeur la andal yo xamne gis nañ lañ doon def senegal lañ doon def lolu rafetul ci image waaw di dem dubai tamit koffer yo balé waaw man na ñak wa dubai de da naka ñepp dem ne waaw da naka dañ ñepp dem koffer yo balé ma sha Allah